yonent bi neen bu ngeen leen bàyyee ñu butt gaal gi yéen di ngeen alko ñoom dana nool. Kon mu ni dañuy jàpp seen loxo wax leen ni bu leen bëtt gaal gi parce que buñ ko bëttee ñëpp ay alko. Moo tax alquran ni wax ni wa taqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum qasa, moytu leen fitna parce que fitna wi bu ñëwee du yem ci ñi nga xamante ni moo ñu ko sabab, te loolu yaakaar naa ni tey fitna yi fi am kenn na ci ñun mucc ñun ñëpp ñoom ñoo ko bokk. Beneen bi sallallahu alayhi wa sallam di wax naan al fitnatu naa'ima la'ana allahu man ayqadaha, nee na moytu leen ngallawaay fitna ngay nelaw, yàlla rëbb na ki nga xamante ni muy ki nar a yëkkati fitna. Yàlla rëbb na ki nga xamante ni muy ki nar a yëkkati fitna. Moo tax yonte bi daa war na wax ni moytu leen fitna. Gis nga parfois fitna da ngay natt saw doole wala natt saw xam-xam wala natt saw pouvoir ba yaakaar ni lii su ma ko songee war naa ko mën a am. Mais yonent bi nee na defal attention parce que boo ko songee xam nga waxtu wi ngay song mais lay dégénéré mënoo koo xam sa doole. Yàlla daf nu ko tënkal ci alquran wa yowma xunaynin is ajabatkum kathratukum falam tugni ankum cheya wa daqat alaykum alard bima rohbat. Alquran dafa nu xamal ni gaañ bi ñuy dem xunay ni danu natt seen doole ñu ñun de gisunu tey lu tax ba mënunoo gañe parce que nattoon nanu seen doole nattoon nanu seen tolluwaay. Mais ba nu demee ci la nga xamante ni mooy ca xeex ba li doole ji di am yëpp li mbooloo mi di bële yëpp mbir ma ba mu duwéeree ba nu daanu ca kaw sa piège ba ñoom ñëpp ñëw ci mujj yàqule. Moo tax yàlla ne moytu leen fitna parce que boo ko yëkkatee fa mu yem xamoo ko. Yeneen tamit ni yàlla rëbb na ki nga xamante ni mooy ki nar a yëkkati li nga xamante ni mooy fitna yooyu. Moo tax yeneen tamit salaahu salaam waxoon naan min shiraari naas man tudrikuhum saa wa hum ahya, mu ni bokk na ci ñi nga xamante ni mooy ñi gën a ñàkk chance ñi nga xamante ni fekkee na axiru zaman, mu ni ñàkk chance weesuwul fekkee li nga xamante ni muy mujjum adduna parce que ñaawte fi day bëri. Xam nga xam nga yonent bi ñuy jàngal al qurunu al thalaasa al mufaddala te mu waxoon naan xayru naasi xarni suma alladina yalunahum suma alladina yalunahum, muy ñetti siècle yi nga xam ñoo gën ci siècle am. Alquran daf ko dëggal ni sullatul min al awalin wa qalilun min al axirin, ñu njëkk ña ñu ragaloon yàlla ñu bëre lañ ca mais nee na ñu mujj ña ñu ragaloon yàlla ñu ci néew lañu. Kon axiru zaman jamono ji nga xamante ni fitna yi day bëre lool ba doomu aadama bu nekk di nga am jafe-jafe ci fitna yooyu nan nga ciy dunde. Yonent bi neen di nga gis sax aw jullit wu yewu suba nekk jullit balay ngoon mu dëkk yéeféer. Nga gis ki nga xamante ni ngoon day nekk yéeféer wala day nekk jullit ci ngoon ci mu ni balay fajar mu nekk yéeféer. Doomu aadama dootul mën a ti xam fan la jëm, dootul mën a ti xam ci nan lay repéré woo parce que société bi day dem ci gàllu góose gi nga xamante ni kenn du ko mën a natt. Moo tax yonent bi salaahu salaam doon wax ni moytu leen li nga xamante ni mooy fitna yooyu. Beneen bi aussi pour gaar nañu moytu li nga xamante ni mooy fitna yooyu doo war na wax naan isa anzala allahu bi qawmin azaban asaaba al azaba man kaana fihim summa bu'ithu ala amwalihim ala a'malihim, mu ni yàlla subhanahu wa taala buy wàcc aw mbugal ci xeet bu ni da koy wàcc ci ñëpp mbugal ma ñëpp lay yóbbaale ku baax ak ku bon kenn du mucc ci mbugal gi, mu ni summa bu'ithu ala a'malihim na ëllëg yowmal qiyam buy dekkal kenn ku ne bu la dekkalee xool sa tolluwaay ak say jëf mu fay la ca loolu mais mbugal gi moom buy ñëw du bàyyi kenn. Kon nekk na li nga xamante ni lu doy waar la li nga xam ne war nañ ko mën a moytu li nga xamante ni moom mooy fitna yooyu. Mais fitna yooyu aussi danañ ci jàng ci ñaareelu tomb mooy fitna yooyu day permettre doomu aadama bi mu natt ngëm yàllaam. élément de mesure la bi nga xamante ne kenn ku nekk ci na ni mën a natt sa ngëm yàlla parce que yàgg nañ koy wax. Gis nga ngëm yàlla du comme lii gaa yi di jàng nii de aqsaamul iman al imaanu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yowmi al axir wal xadri xayrihi wa charri, kooku boo ko jàngee nga xam que littérature la bu nekk sa bopp. Mais est ce que loolu ngay dund kooku beneen domaine la te loolu xam nga lan moo lay permettre nga xam ko situation yi yooyu exige nga mën a xam sa niveau ngëm yàlla fu mu toll. Situation yi ñoo koy jàngale. Benn borom xam-xam bu doon yare dafay wax ni bu fekkee doomu aadama bi bëgg na xam ngëm yàlla fu mu toll na jël ñetti mbir yi. Nee na buy dox na jàpp ne allahu maa'i
Allahu yasma'uni Allahu yarani Allahu ma'i manam yalla mu ngi and ak man lepp li nga xamanteni ma ngi fay demati bu wureni ma ngi and ak yalla dana xam fa la jëm fep foy demati foy tek sa tank rek bo wureni ya ngi and ak yalla fi nga jëm da ko xam Allahu yasma'uni yalla ngi may deg sama lammi wi lu ci nara ci genn buma wureni yalla ngi may deg dana xam lan lay wax Allahu yarani yalla ngi may gis feek wurna ma ni yalla ngi may gis lu may defa ci dana ko xam te yi ku ci teunk sa bop mën nga bax mën nga fexé ba manam sa doto demati fu neex yalla ludul fu neex yalla parce que wurna dile yalla ngi lay yalla ngi and ak yow doto waxati ludul lu neex yalla parce que wurna ni la yalla ngi lay deg doto defati ludul lu neex yalla parce que wurna ni la yalla ngi lay gis muni mom ñi mu don tarbiya di len yar yep ñetti baat yi la len jox dawla jangal jangal bu beuri ay aqsamul iman jangal la ko ni nga comprendre ko mën nga sa do ko xam mais jappal ñetti fo nek yegal ni yaangi and ak yalla suma debé man na tudd ci plan bu wër ni ma ngi and ak yalla dana rusu dug parce que yalla ngeek ban suma debé man na tu wax limay wax may wër ni man yalla ngui deg dana xam lan lay wax mais suma démé ba nat jëf mu wër ma ni yalla ngi may xol tey beutam dessu du dess ci denc man dana xam lan lay def mom la la doon motax al iman situation yi ñokay décrire motax yalla subhanahu wa ta'ala parfois wax ak sahaba yi am hasibtum an tutruku walam ma ya'lamu allah allazina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin dem di ngeen yaakar da ngeen nan le gem ngeen yalla to duma len nat ba jëm ci xam ana ñen ñuy ci yeen ñi mëna and ak man ñi nga xamanteni am nañu capacité muñ and ak man ci limay diglé muy neex ñi dikay def ci limay téré muy naqadi ñu diko bayyi ak ci yimay dogal seen kaw ñu diko nang am hasibtum an tutruku wala ma ya'lamu allah allazina jahadu minkum wala yattakhizu min dunillahi wala rasulihi wala almu'minina waliya yalla dat ko ak sahaba yi natu len tek ci ñom ay épreuve jigen dara ci ñew ci kanam épreuve alal épreuve aduna épreuve bëgg tekki épreuve li nga xamanteni moy jeunesse épreuve li nga xamanteni moy lepp lo xalaat ci aduna yalla tek ci seen kanam mais di len ci natu motax parfa yalla ñi len bu fekke aduna len gënal dem len ak aduna mais bu fekke man ma len gënal man ngeen di andal قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا جيسغا يالا داي تك اي اليمان ييغا خام كين كو نيك تي نون بڬ نكا مي تي لاي نات سين گم يالا خول نديم پاري نونو پور بايي لور غير يالا ولا يوي موي گنال نيغا خامتيني موي بروم بي سبحانه وتعالى كون يوي نيغا خامتيني موي فتنه يي دا نا پرميت كين كو نيك تي نون مو خام fal la ngam yalla am top benen bi mo yalla subhanahu wa ta'ala daawon na tik fitna yoy fitna yi xex rent ci yoonu yalla xol ana ñen ñoy ñi nga xamni ñoy ñi pare and ak mom wa qatilu fi sabilillahi allazina yuqatilunukum wa la ta'tadu inna allaha la yuhibbul mu'tadin waqtuluhum haythu thaqiftumuhum wa akhrijuhum min haythu akhrajukum wal fitnatu ashaddu min al qatl ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه فإن قاتلوهم فاقتلوهم كذلك جزاء الكافرين فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين يالني نانن خيخ اك نيغا خامتيني موي ني لن دي خيخ na ngeen xex ci li nga xamanteni moy ci sama yoon mais nak bu len jall gati aqido ma adam man yalla bugguma ñi nga xamanteni moy ñi jall gati aqido ma adam xex len ak ñoom furu xex ak yeen bu nu xexi tegg yeen bu len xex ak ñoom haramal na ko xex ci bir hurum bi muy bir makka mais buñ fa xex ak yeen xex lan fa ak ñoom na ngeen and xex ak ñoom ba nga xamanteni tonte dootul desati ci kaw suuf parce que wal fitnatu ashaddu min al qatl fitnay reuy julit fitnay fexé ba du dund dinem fitnay bid'a fitnay shirk
fitna tiqaliko yalla neena wal fitnatu ashaddu min alqatl fitna yi mune rayante ko gud fitna yi mune rayante kon xex len ak ñoom ba fitna doto fi desati kon yalla da don indi ay fitna da don indi ay tentation da don indi yenn yi nga xamanteni julli ji dana ci nat seen gem yalla ñu xol ndem ñoom paranañu pour xex ni nga xamanteni moy fitna parce que yoy fitna la julli ci dem ba mënutul sax am fu mu julle buy julli xalam du nekk ci mom mënutul jaamu yalla mënutu ñu dem ba xamé diiné ju set ak diiné ju setut bid'a bari shirk rew mi nga xamanteni njibar kat yi dañu gagné prom dañu am promotion am sponsor am lepp rew mu mel nonu situation yu mel nonu koku julit bu ci dund ya nga dund ci fitna yalla néna fexé nak ba fitna yoyu jogé fi mo gëna mag ci lepp li nga xamanteni manam doomu adama mo ngi koy def benen batay am hasibtum an tadkhulul jannata wala ma ya'tikum mathalul ladhina khalu min qablikum massatuhumul ba'sa'u wadh-dharra'u wazulzilu hatta yaqula ar-rasul wal ladhina amanu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib yalla né julit yi len yité won tégon na ci ñom ay nat da nat yu lama ci jublu moy xam ana ñen ñoy ci ñom ñi paré andak man nat yu dem na batar ba nga xamanteni ñen ñi mënutun ko supporter ñu naan yonent bi mata nasrullah nimbalu yalla kan lay ñew ñen ci ne legen yakamti ala inna nasrallahi qarib nimbalu yalla ngi ni ma janok mom ñu ngi ñew kon yalla dana tek ay natou ci xet mais nañu xamni kenn ku nek ci ñun moy déterminer sa niveau ngam yalla dana ci ñew ci solution yi moy déterminer kenn ku nek ci ñu yaangi nat tay sa ngam yalla ci situation yi yusuf gis nga yusuf ngam yalla am deug deug mo ngi fenc bi ko zulayqa nato ci bir neeg ba limu doon jang yeb formation spirituelle bam doon def yeb mo ngi feñ bi mu wété ak zulayqa ci bir neeg ba wala qad hammat bihi wa hamma biha gis nga julli gu bari gi koor gu bari gi sarax ak jangum alquran bi ci situation yo leni xam dem deugur na wala deugur nga wété ak jigen ju la daganu nga meuna sentir présence borom bi subhanahu wa ta'ala nga gënt ak nga wété ak alal jo mom nga meuna sentir présence borom bi subhanahu wa ta'ala nga wét yalla may la pouvoir may la doré nga mëna sentir présence borom bi subhanahu wa ta'ala gis nga situation yi moy décrire gën yalla motax ki nga xamanteni moy Omar ibn Abdul Aziz da doon wax naan gëm yalla nekkul ci jullu yu bëré nekkul ci koor gu bëré nekkul ci njang alcorane bu bëré nekkul ci sarax gu bëré muni gëm yalla mu ngi ci mëna fegu gëm yalla mu ngi ci nga mëna fegu mais bu fekké sey julli bari na sey koor bari na sa lepp bari na mais bo tolo ci situation yu mëno ci genn moy ngëm yalla gi deugëragul nekkugo fa kon ngëm yalla yi situation yi mom mokay déterminer benen bi moy yalla jangal nañu ay nit yi nga xamanteni ñoom dañu préférer jël li nga xamanteni moy fitna gannaaw bi ñu xamé ni fitna la xam ka alcorane daf ñuy jangal wattabaqu ma tatlu shayatin ala mulki sulayman وَمَا كَفَرَ سُلَيْمَانُ وَلَكِنَّ الشَّيَاطِينَ كَفَرُوا يُعَلِّمُونَ النَّاسَ السِّحْرَ وَمَا أُنْزِلَ عَلَى الْمَلَكَيْنِ بِبَابِلَ هَارُوتَ وَمَارُوتَ وَمَا يُعَلِّمَانِ مِنْ أَحَدٍ حَتَّى يَقُولَا إِنَّمَا نَحْنُ فِتْنَةٌ فَلَا تَكْفُرْ فَيَتَعَلَّمُونَ مِنْهُمَا مَا يُفَرِّقُونَ بِهِ بَيْنَ الْمَرْءِ وَالزَّوْجِ وَمَا هُمْ بِضَارِّينَ بِهِ مِنْ أَحَدٍ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ يالا نينا بور جانغال ني غاني سليمان نيكول وون جبركات ak pour ngeen meuna xamé kawté fi yonent ak li nga xamanteni moy njibar kat parce que parfois ñu ben dundu xamé di différence il faut ñu xamé yonent kawté fa yu mi def ak li nga xamé njibar kat mo koy def am li xam ci turu facile ñeu taxaw ci air hein wala taxaw ci ndox wala naw ci air bi hein wala jek say di wona ay pousso jek say di genné xaliss koko parfois nit dakoy def mu yek ñep yalla ñu né nak il faut ngeen def différence entre yonent yi xarbaax yi mako jox
ak njabar kat yi nga xamanteni moy ay pexem yalla ni nit ñi pour ma jangal nak dina len yoni ñaari malaika harut ak marut mais ñom heure bu ñu ñewé pour jangalé ka balu ñu len kay jangal da len di wax na inama nahnu fitna ñun ñi kat ay fitna nañu ci yeen attention ñun ñi ay fitna nañu ci yeen fala takfur li len di jangal ab njibar la baxul bu ngeen ko defé da ngeen di wedd yalla fala takfur li len di jangal kat la ci gëna reuy muni wa muni dana fexé ba téxale jëkër ak jabar waye neena yalla neena téewul même mise en garde bobu ñu len defoon téewul doomu adama à chaque fois mom dafa choisir jël yoon wowo xam nga ni dafa bëgg fitna parfois doomu ad do ko sox comprendre da nga nan ki nitu lan la cigare lan lañ ci bindi légui dañ ci dessin ben cœur bu ñu kuku bu salté bu kenn xamul bindi ci lan abu dangereux pour la santé yow bi ngi koy jënd ya nga jënd ak mom abu dangereux pour la santé gis ni mu def xolu wise nga daal di jël ubbi xoti tal cheikh pourtant wax na la fala takfur innama nahnu fitna fala takfur mais téwul dang koy jëfëdiko yalla ni doomu adamay amna ñi nga xamanteni mën no def différence xar bax ak yefi yonent parce que mënu yoy fitna lay nekk ci ñom gis nga tay ji fitna bokku na ci fitna yu gëna reeté nit ñi diko dund muy fitnaay ay nit yi nga xamanteni yu ki tu dara dekkunu fu lu def ay xar bax doomu adamay seen xiri lende reer ba nga xamanteni topatuñu ludul ay nit ku def xar bax gis nga nit ñi bu lay laacc sax aw ñaan nga leen def leen la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa ala kulli shay'in temer yon duñ ko def dañ nan dafa yomb dafa yomb il faut nga leen di jox ben chiffre da nga leen di jox ben ya namus ya namarmus yoy nga leen di jox tan ak buñ koy def duñ ko def 100 da nga nan leen da ngeen koy def 111 da ngay ndik def ben dur salatu ala nabi def 10 dur salatu ala nabi so ga di def 100 bu ko defé xelam so ga di ko meuna nang parce que dafa dem dafa teunk bopam ci yi nga xamanteni moy ci ay zulmaniya ci ay lasrar ay mbot moy lan ay mbot mais mbot dang koy poudre mu dé mbot dé ñoo ay mbot amul ça n'existe pas da ngay tok ci télé bi nga gis ñu invité aw nit mu tok ci télé bi di wax lu ko neex yaq na lu xel yépp tay xel yi fin bi gëna reuy dafa bokku ci xel yi tay ni leen yaq sadi nit ñi yalla kessé mënutun ko dund ko wax mu la yalla kessé dafa ra tax yalla bu ra taxé ci ñepp lay ra tax yalla bu bëkkon dafa ra tax ci ñepp lay ra tax mais lu tax yalla ra tax ci ñi ra taxul ci ñeneen ñi wala pour nga yegg ci yalla fa nga japp ci diw mu jogal japp ci yalla jappante bi day metti dega japp directement ci yalla c'est à dire yoy te dañu ci teunk ba nangatuñ ci genn dem ba nga xamanteni nit ki gëmatul ni mom meuna yegg ci boromam bu yagg damay waxtane ak ben way muy wax ci walu istikhara imam dama bëggul nga defal ma istikhara maniko ma defal la istikhara muniko wa meuna nek de mais xamna ni nak yama ci gëna gaaw dama don waxtane ak mom suma neko won didit communication bi day jeex te bëgguma mu jeex maniko wa meuna nek mais nak gëmna ni yama ci gëna efficace mu mo loolu la meuna nek kay ma jangal istikhara muni walan mo wax ko yonent bi ni mu jangale istikhara muni mais imam li yomuna di maniko mais li la amul leneen muni mais seen ci demal len dañ la ni nax rek kay ma istikharal la jox ma temps day teud ne la wewu fajar du fanan ak su tour sa dalu la sax mo ngi ak ñaari jéggam wala ñetti jéggam falay fanan du la istikharal dara nga yak saw xaaliss bo yewu suba nan serigne bi lam ma wax neena sunu rawhan man ta and dunu sey wala metti bi ma bëgg dug baaxu ci man wala yemay dug parce que serigne ba ma ko wax yoy sa dire ci yoy nañu teunkete ci sunu bop yoy fitna lay nga xamanteni moy ci gëna reey te julli bëf ci wara tekkali bopam yalla subhanahu wa ta'ala wax nañu ko ci li nga xamanteni mom moy ci alquran ma ñew ci fitna yi nga xamanteni mo ngi am ci ay buntu yu wuti bima ci ñëk wax moy fitna yi nga xamanteni ma nga aju ci walu diini ci xam nga tay ñun julit yalla leen la ñu tuddé muy al muslim julit moy al muslim mais bokku na ci fitna yi ñu am tay julit tudutul muslim bu neela julit nga gëna julit simple rek yow do dara
C'est-à-dire que si tu as dit que tu n'as pas dit que tu n'as pas dit. Il faut que tu dis Tidiane, Mouride, Ibadoula, Salaf, Aïmessien, Lila. Ce n'est pas de la djulit moy al muslim motax yalla sa da fay wax ni gis nga ñi nga xamanteni ñoo ñu jitu won seen problème ñoo amul yahoud ak nasaran wa qalu kunu hudan aw nasara tahtadu qul bal millata ibrahima hanifan wa ma kana min al mushrikeen dañ doon wax naan nek leen yahoud wala nasaran ngeen teggu ci yoon wi tay mom lañ wax gañi pour nga mëna nek ci yoon pour nga mëna yaakar aljana fo nga nek tel nga bok ci tel kurel bo ci bokul sax dañ lay yeureum nak bo ci bokul dañ lay yeureum ndax ka ca bokk ka ga jité néna man ku dundou ba day tégo mo beut wala jaayanté wo man do dugu aja légui na yow pour nga mëna identifier tay sa bokk il faut nga tuddé sa bokk ci kurel gog wala nga tuddé sa kër gog wa qalu kunu hudan aw nasara ta yalla néna ñoo nekk ñu ci dara wa qalat an-nas wa qalat yahud laysat nasara ala shay wa khalat an-nasara yati yahud ala shay wa hum yatlubuna al-kitab yalla neena yahudi ak nasrani musuno wax deug lul ben yon yahud ak nasrani musuno wax deug lul ben yon te yalla neena yi wax deug la yahudi neena nasrani neeku len ci dara yalla ni wax ngeen deug nasrani yahudi neeku len ci dara yalla ni wax ngeen deug yene ngi so gadi wax deug na kenn ci neeku ci dara man li la yow li nga liw li lu mu jeri neeku len ci dara xam nga kan mo neeku ci dara moy kini man juldit la huwa sammakum muslimun من قبل وفي هذا دمنا صاحب الاخ موي لي ما دون واخ سان وقالوا لن يدخل الجنه الا من كان يهودا او نصارى يالا نتي لك اماني يو دو دوك ادي لو داك اي ميسيان باغا نيك ميجيروا يالا نتي لك اماني يو نيوم نيوكو واخ ليغي نا خام لا ماي بروبلم قل هاتوا برهانكم اني لين سين اولاي كي ين بروم ген تكني ku nekul li wala nekul li dudugo aljana in kuntum sadiqin yalla ni dedet bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin ki na dudugo aljana dal kenn la muy ki jebal bopam yalla man aslama ta wa huwa muslim wa huwa muhsin nak tay rafetal muy roy sunna yonti yalla muhammad yalla neni ki moy ki na dudugo aljana kon tour yi nga xamanteni mom nañu sosol tay bu fekke ay instrument de travail la baxna mais bu ñu démé ba nark def nak des finalités ba kenn ku nekk japp ni ci la nga nekk ci nekkul ni ko ci dara ko erreur lu bari faut que ça soit clair parfois yalla tuddu yowut parfois yalla tuddu ansar parfois mu tuddu muhajirin mais gis nga bu leen wax lu am jëriñ yaay wala zina amul lay wax ak ñom parce que loolu li ñepp bokk mais tour yi nga xamanteni dafa ñew in huwa illa asma'un samaytumuha nga ñeko sos di nga fi wax rek de ku japp ni nak ci la nga nek ci nekul wala tour ma nga nek ci nekul nek ci dara koku ya nek ci dara kon bokku ni ci fitna yi nga xamanteni tay amna moy tour yu bes yu ñu créer di nga ci lim yu bari ay concept yu bari extrémisme terrorisme l'islam moderne qu'est-ce que cela veut dire moy islam moderne hein l'islam sénégalais lolu moy lan l'islam noir hein l'islam confrérie l'islam salafiste le radicalisme ak yenen ak yenen yu ngeen xam te xamumako ak yima wax c'est-à-dire ay concept yi nga xamanteni kenn ku nekk tay mo ngi bëgg ancrer ci ñun ba kenn ku nekk ti aw benn mom ka ca ba yaakaar ni loolu la te nekk ci benn nak te gis nga yoy ay source de divergence la tay source de divergence yi nga xamanteni kenn ku nekk moy nga ci benn ba nga yor ba ñortu ni ku nekkul ci loolu nekko ci dara mu dem ba jur ay tekkaliko yi nga xamanteni di ci bi julli di kel mënu ko nat kon bërena ci fitna yi nga xamanteni mo nga aju tay ci walu diine ji boko xolé mo nga aju ci tour yoy nga xamanteni mo ngi am gannaaw bi nga xamanteni yaq na lu bëre ci lay xel amna ci yeneen fitna yi nga xam dafa aju ci walu ndigal yu borom bi subhanahu wa ta'ala joxe moy tay bokku na ci fitna yoy kenn amatul tay possibilité li yalla bëgg ñu atté ci ko suuf ñu atté alam tara ila alladhina yazghumuna annahum amanu bima unzila ilayka wama unzila min qablik يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به
yalla neena xana gisu gaay li nga xamanteni ñun dañu ñort ni gëm nañu yalla ak yonent bi mais nak ñu fass yeena xey jël seen bop di ka accé wu ci yi nga xamanteni yalla ak yonentam daf leen waxoon yoy wet di leen ko laïcité un laïc pardon je suis un laïc bah, je suis un intellectuel laïc alors est-ce que vous voyez, je suis un intellectuel laïc dans la baie sa laïcité rek ñu nga bisé ñu kass bamu ko dal nika yalla mu lo ñu kenn ci laïc yaangi ñu mënu sul len ta dem amul lenen de layik nga nan la baye saw layisité rek bisé ñew rek ñu gas bu mu xoot daal di sul ni nga yalla mu la ñu ke kenn ci layik ya nga ni mu ñu sul len ta dem bis bu ñu sulé ba ka dem di nga xamni fofu layisité aw fofu place te yoyu moy ñi nga xamanteni té def no tan kenn mu notul am possibilité atté wo tay ak gëm am ñottu sax ni li yalla bëgg ci kaw suñu war ko atté wor na ko ay démocrate bien sûr ay instrument la jamono yi nga xamanteni mo am mais fitna gënu te reey yi nga xamanteni mom moy yu mel nonu yu teunk ci li nga xamanteni moy julli yeb ci domaine yu bari tay bo deme ci walu héritage juriste ya nga fi mais li ñu indi ci walu ndono en droit boko jangati ak li ñu indi ci walu ndono ci islam mais ñaari mbir yu soriyanto la fofu goor jigen yepp tollo te fi yalla neena goor ñaar jigen ben mais gis nga yalla c'est à dire aya ndono mos la ko wax sun ben professeur mais après dafa tok ni tial ane ke gis nga alquran yalla ni mu detaillé ci ndono mos ko detaillé ci alquran ci benen aya ci lenen te xam nga yalla fa la tambali affaire wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dha'afan خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا ان الذين ياكلون اموال اليتامى ظلما انما ياكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا يوصيكم الله في اولادكم للذكر مثل حظ الانثيين صغار كنت بامو جيخالي ني تلك حدود الله ومن يعص الله ورسوله بامو جيخ جيسغا ايه يال جيك تي والو ندون ديك القران تنكي اك نيم كو نياغي دا فا دوي وار يالا نينا مويتو لين يي لاج نكو واخال يين ني فاسيني داف ندون na ngeen xalaat seen bopp ni bu ngeen fi deewon bayyi fi ay doom ñu mënu dara ñu wara jot seen alal ñu sédil nañ leen ko wara sédil te jotunu ko xalaat leen loolu bu leen daloon yiin ndegam dana leen neex ngeen jëlandal nara dal ndono gogo nga nar ken ngeen nar ka defé non te ma ngi leen di xamal ni képp ki nga xamni so objectif moy fexé lek ndono yegël ni waxtu nga yi lek alalu njirim yoy ya nga def sow biir safara ta nak sa waccu way moy safara ma ngi leni denk yusikumullahu fi awladikum lin zakari mithl hawdhi kum sayyid bamu jeex mu jeexa dal ni li moy sabab ndigal tur ko hududullah yi moy sama fatte ku ko top te top ni mako defe mak sama yonent dana la dugal aljana fay la fay wu kawé ku ko moy def lenen lu wutik lima wax dana la mbugal dana la duma dana la wacc fi nga xamanteni moy safara wax yi ngi yi xam gi ci alquran bamu jeex musofu gis ci benen masal may tay la nanu gam moy ñu nañu dem fi nga xamanteni moy turbe la mu def jigen ben gor ben bo ñewé té ci walu mariage c'est la même chose taw di mo bayima développer dé ñene 10 minutes la déssé xajaguma sax bu ñu ñété ci walu mariage c'est la même chose té da ngay xol sey yépp ñu ngi leen di takké ci jaaka ja mais sey yépp ñu ngay tassé turbe naaw ta presque 55% ci sey ñuy tak yépp la plupart ci atterrir am ci at new na légui fitna yaangi ci biir li nga xamanteni mom moy sey bo jëlé ci benen ndigalu borom bi subhanahu wa ta'ala lu melni ki tay le voile de la femme tan ko dramatiser yobbu ko ci situation bi nga xamanteni tay jigen am na ñi nga xam amatu ñu fit tay muru ko jot comme ñu ko bëgg amma dunu mur wa ila bunu deme bakoy defit dun ko def ni ka sharia terele
parce que tay da len yobu ci espace bi nga xam kenn amatul fit mur boko defé tour yi ni tek ci sa kaw dem na ba nga xamanteni fitna wo mënu to ko supporter tu préfères nga bayiko carrément wala bokay def ga def ko ci façon bi nga xam bu la waxé ñun yow ibadu moderne nga bo xolé té ci suñu gouvernance bi gëna flagrant en ce moment la ñu wax question immunité parlementaire immunité parlementaire immunité de juridiction immunité présidentielle immunité réew mi nga xamanteni ñi dañu am immunité ñi amuñu immunité réew mom du dom fenn islam amul ko am immunité ñeneen ñi amuñu immunité amul ci islam en tout cas bu fekke islam nañu wax islam amul ñi bénéficier ci immunité ñeneen ñi amuñu ko ñeppay am da na jox ben exemple Amr ibn As bi mi nekk gouverneur domam dafa ma sa rawante ak ben domu ba doola bi raw doomu Amr ibn As da di jël yat ciow boy bi ciow yu metti ni ko sama baye gouverneur nga may raw papam da di yegg wax ja da di ñew ci Omar ibn al-Khattab mi nga xamni mo doon amirul mu'minin ni ko sama doom rawante nak sa doomu gouverneur sama doom raw ka doomum jël yat ciow ka xamal ki ni ko baye muy gouverneur kon waru ko won raw Omar da ni wol len ma Amr ibn As bind kaw lettre mu ñew mu teural ko mu tok Omar da di teural Amr ibn As bu mu teud mu jël tankam tek ci kaw jël yett ki jox waysi ni ka ciow ka ba ñepp xamni yalla rek muy deug leena dul yalla du deug ni ka islam bi amul ñi am immunité ñeneen du am immunité c'est parce que ki lu tax mu am fitu ciow doomu jamour c'est parce que yaay bayam ko islam amul lu ñi di bénéficier ñu dul ko bénéficier benen exemple ma ci joxe moy Amr ibn As dafa dajale li nga xamanteni mom moy impôt bi azaka gi fek Abdullah ibn Omar non yoni won mo ak ñeneen ñuma andalo ci ay sahaba Amr ibn As jox ko azaka gi ni ko bo deme nga jox ko sa papa moy amirul mu'minin mokay seddelé mokay def ci baytul mal mais na comme que ay fan ngeen di def ci Allah bi meun nga jël alal ji en même temps di ci yahanal di am lo ci duggal lo ci genn du ci teggu yow yaaka mom bo deme nga jëlo sa bay lima ko joxone li ci bénéfice bi yaaka mom am Abdullah ibn Omar nek ci def lol dem ci lol ba am ci bénéfice bu bari ñoo jox bay bi ni ke li Amr ibn As mom mo la ko joxone li man mako mu ni ko foko jëlé mu ko daf ma waxone comme que da na def temps ci digënté bi nay jël li ci nga yaxandal Omar ni ka daf ko defal ñi nga andalon ñep mu ni ke dedit mu ni ke indi khas yep tegal sama loxo c'est parce que li nga nek sama doom mo tax mu defal nak islam amul ñu muy favoriser islam lol la xam bonne gouvernance mon ko doon muy mu ngi doon jëma muccel ci Amr ibn As ci ki Abdullah ibn Omar li ni tudde trafic d'influence c'est parce que sama baye moy amir meuna am ay privilèges kenen amul islam xamul lool kon yoy ay fitna li nga xamanteni tay teguna ci kaw julit boko jele ci atté yi la même chose ci niñ koy doxale bi ci gëna graw bokku ni ci ay bid'a yi nga xamanteni tay sos man ko bokku ni ci fitna yi nga am dafa aju ci sunu walu diine at diine yi nga xamanteni en un moment doto xamé sax lu xew parce que tout est permis tay lu nek ci xelu doomu adama mu ndortu ni war nako meuna def rek dakoy def bu pare mu askanal ak islam Omar ibn al-Khattab duma ci taxaw lu yag Omar ibn al-Khattab ci jamono ju muy dund dafa am lu nit ci shadaratu ridwan li nga xam yantibi sallallahu alayhi wasallam ci lay jaayante won ak yeen ci ay sahaba laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubay'unaka tahta ash-shajara ci suuf garab gog ñu jaayante won bi fi yantibi sallallahu alayhi wasallam joge gaay dafa am ñi nga xamne dañ fa daan rombu ku rombu julli ñaari raka dem ku rombu julli ñaari raka ci garab gi dem Omar jek say bi mi nek amir dal rombu benn bis gis gaay ku julli ñaari raka dem mu leen yeen lu tax ngeen di julli fi ñu ni ko no parce que fi la yoonte bi jaayante won ak sahaba yi Omar dal di yonne leen jox ma jaas jox ko jaam mu teggi garab gi mu tax tak ñu ni ko Omar lu tax mu damaay ragal ci yeen ngeen dugg ci bid'a yi nga xamne ëlëk du ngeen xam fu ngeen ko mujjé parce que yoonte bi julli na fi jaayante fi nek gaay rek fook bu ñi bu suba ko ni ku ni ku rombu julli ñaari raka lolu munu ke as diine ken duko askane la non ken munul tabaxe lon ci diine parce que bo boba xelu baye ku nek meuna ci duggu lolu bokku ni ci fitna yi nga xamanteni def no teul ken munutul xamé lan moy diine ji ak lul diine ci ta ku bëgg yalla nangul la topal sunu yent yalla muhammad mom rek la yalla wax ni da naka nangul ñi top sunnam ñoo ñi nga xamanteni ñoo ñu muccu بدا الاسلام غريبا وسيغود غريبا كما بدا فتوبا للغرباء انت بنينا دين بيمي تامبالي سي تومرانكي لا نه دا نديلو سي تومرانكي با
mais nena fa touba lil ghuraba te xeñel la ñi nga xam ñoy and ak mom ci tumbrank bob ñu ne ko ñoy ñoy ñan mu ni moy ñi nga xam ni dañu defar waxtu wi nit ñi di yaq waxtu wi nga xam ni ñang yaq ñi fexé ba sunna delu ci wat ñoy ñoy ñi nga xamanteni moy ñi yor nit benen bi moy ci walu diine ta mu am ba tay moy absence de repère amatu ñu roy kay fitay ci finay la bok tay amatu ñu roy kay tan moy suñu roy kay tay kenn parce que ñi nga gëna yaakar ci walu diiné bo démé ci ñom ba xéx ak ñom tuti nga gis ñom manquement ak doyé duguma sëkk am do amati repère moto jeunesse bi tay dafa son la jeunesse se cherche da fay chercher bopam xamatul fa la jëm yi bo gisé parfois jeunesse bi yu bëru ñu dugg ci bu tayé nga nekk ci ibadu bu ëlëgé nga yor course gu gudd bu gënaaw suba nga nekk ci sol ndaxas c'est-à-dire do xam loy def parce que yoon wo japp di ba yaakar ni mom la bo demé bénn jamono nga gis fa lénen lu wuté lolu nga bako dem séti lénen parce que amatu ñu repère ak nit nga xamanteni bu na téggé ci yoon da ngay ñort ni fi nga mëna and ak ñoom mëna nga ci dem mais ya nga and ak ñi nga xam li nga bëgg lolu ñu bëgg parfois nga tak soxna ñu gën la ka bëgg hmm parfois nga tak soxna ñu gën la ka bëgg alors koku ala ban société la moy société bi nga xamni ñi amatu ñu repère lolu kok la benen bi moy bokku na ci fitna yi nga xamanteni gannaaw yu aju ci walu diine ci walu ndigal borom bi subhanahu wa ta'ala bokku na ci fitna yoyu bëgg aduna hubbu dunya yi nga bëgg aduna fever wu reey la gis nga bëgg aduna nit bu ne ba bëgg aduna ku nara dox digëntem ak aduna paré na pour éliminer la xolal gañu rek gis nga bëgg aduna ku nara dox seen digënté bëgg aduna gogu ñu bëgg ak fi ñu bëgg yegg ku nara dox seen digënté ñu éliminer la ta yalla neñ leen aduna jërte bëgg buy xey dang koy bëgg bu jëti lé soto do ko bëggati innama masalul hayati dunya kama in anzalnahu minas samaa'i fakhtalata bihi nabatul ard min ma ya'kulu an-nasu wal an'am hatta idha akhazat al-ard زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم للذين أحسنوا الحسنى وزيادة يلا نينا أدونا نملن كي مسارة خمنا الله مل من دفع مل بين الجامن رنجا جاك سايجيس تومي توسوف من نار affaire bi verse rafet taru ba kenn ku nek beug ke ñepp di préparer au groupe mune fi mu déme ba yépp verte ba ñepp yaakar ta ba muy ko préparer au groupe neen ñu yaakar ni buñu xeyé suba war nañu mëna bay pour jot ci li nga xam moy meññe gog moy ñewu suba duñ fa fekk dara ñewu suba duñ fa fekk dara moy adina kiko bëgg daf ci nek di kër ci kër ta du mësa am satisfaction parce que soxlo wo dem wa yakar ni fagn nga ko soxlo wa day yok heure bo demé bu sa xel nek ci keur nga tabax ben keur sa xel nek ci benen keur heure bo demé ba tak aw soxna sa xel nek ci wenen soxna heure wo dem am auto bu bess sa xel nek ci wenen auto bu bess c'est à dire da ngay nek ci aduna ci nek ci façon bi nga xam da ngay dem ba nga xam do xamati fan nga jëm ta ki nara dox sa digënté aduna bobu paré nga pour éliminer ko dang koy ray élimination directe élimination physique dan lay ray du fi jogé defi kon hubbu dunya yonnabi sallallahu alayhi wasallam demna ben jamono muni jamono ngi ñew nit ñi dañ leen wër ba mu melni aw mango wu taxaw ay weñ wër ko sahaba yi naka xana boba kon dañi am jëriñ ñepp soxla lu mu leen dedet li ngeen di bëre di bëre di bëre muni du ngeen tekki dara ñu ne ko lutax muni ngir ñaari mbir da ngeen di bëgg aduna da ngeen di ragal de da ngeen di bëgg aduna da ngeen di ragal dé bëgg aduna amna ñi nga xamanteni tay dañu bëgg aduna gu yobul leen ci bëgg xaaliss nunu mëna fexé ba am alal baxna bo démé la prostitution bi ngeen di dégg ci dëkk bi jaayum dor bi ngeen di dégg ci dëkk bi han trafic bi ngeen di dégg ci walu doomu adamay jaay vente d'organe yi ngeen di dégg ci kaw suuf ak yeneen ak yeneen yeen fi la mo fi indi bëggu alam benen bi moy bëgg réussir tekki fitna la fitna bu reuy tay tekki
tekki ñepp dañu bëgg tekki il faut que ñu tekki tekki moy lan pour ñun moy nañu am xaaliss parce que bien sûr système de valeur là. L'argent fait partie des systèmes de valeur système de valeur la bok amna ñi nga xamanteni tay pour ñu respecter li il faut nga am alal bo amul alal boko hazza zamanul mali wa zamanul bumujat illam yakun bumujat yuqalu ki dafa dof ben way kan moko don wax muni jamono yiru yu rafet la ak borom jamono alal bo amul alal amul lo mbubu mu rafet ko xulul ya ko togn bu ngeen deme yon sa dagay perdre projet parce que amulo il faut que nga am jeex lay sax il faut que nga am li nga xamanteni mom moy alal am melokan wi nga xamanteni moy tax tay doomu adamay respecte la boko xolé tay moy critique critique yep nonu fexani ñu tekke problème pour ñun japp nañ ni mom moy am alal ta xam nga la moy tekki tekki ci aduna moy fexé ba soxla wo am mu faju da kay am ci lu neex yalla dika def ci lu neex yalla lolu moy tekki parfois mën nga sax baña am tey ci xaliss bu teewulo dara mais soxla wo am yalla taxaw ci mu faju koku tekki na ci li tuté tekki aduna mais té nek na rew mi nga xamanteni même bo démé ci espace pour ñu respecter la il faut que nga am ben melokan wo sol ben yéré bu rafet bo sol ben melokan wala taxi wala nga yor auto bu rafet ñu mëna respecter gis nga mo démé sax ci mairie di ñaan jabar ko amul xass bu dem ñaan jabar dé parce que gis nga bo ñëwé duñ la wax sa way ci yow julli kat la doko dig jukko jukko ju baxna doko dig xam lan lay dik lak sa way ci fu muy liggéey point ngam yalla gak jukko ju rafet jak jine jak seen ñoon neeku ci ñom dal fu muy liggéey nga len ministère des finances a koku baxna point wala magistrat la koku de baxna point c'est à dire au delà de ça ñu jëtu dara ta xaaliss gis nga bu régler wul ay problème jëriñu ci dara comme li nga xamanteni mom la kay la bay doon wax l'argent ne sert qu'à régler les problèmes au delà de ça il ne sert à rien xaaliss bu demul ba mënu tur fac soxla jëriñu ci dara mais ça di société bi nga xamanteni xaaliss dañ ko gëm tekki ta tekki nekul fofu xam nga mo tekki allah al-akhirah fa man zukhziqa 'anil nar wa dukhila al-janna faqad faas ku yalla muccir ci safara duggal la jana koko texé mais bu fekke amo lolou yeugal ni texé go koku moy benen bi mom moy da lo bëgg feñ ci tentation yi la bokk tay bëgg feñ le paraître ah ma wara wax ma fi wara tok ma wara def li mu jar na lu nek lolou tay limu yak ci société bi kenn xamul numu tol guerre ci place yi guerre de position may kenn ku nek mom mi ngi jema ray moromam éliminer ko pour jema feñ jema paraître limu yakate ci société bi kenn xamul numu tol temps bi beuri tu damay avancer benen fitna bi mom moy jigen so mané fitna bi jigen gor ñu ci lan bop gor ñu fitna ñu ci jigen ñi fitna ñu ci gor ñi waye fitna bi gëna reuy moy fitna yi jigen ci kaw gor ñu ci waxon ma taraktu ba'di fitnatun adarru min ar-rijal bin nisa sama gannaaw bayuma fitna wu gëna reuy ci gor ñi luddul jigen parce que jigen yalla daf ko bind mu nek sensibilité bi nga xamanteni dafa doy war ci melokan dafa doy war ci doxine dafa doy war ci waxit dafa doy war ci li nga xamanteni moy ci lepp lu muy def yalla subhanahu wa ta'ala def leppam nek hawra jigen kulluha awra leppam awra la lepp lu ci feñ rek day nek fitna ci ñeneen ñu mu sekkal société bi société bobu du bax ci waxinam ci doxinam ci relation leppam fi mujjé nek li nga xamanteni moy fitna bo deful attention da fay nek société bi nga xamanteni société bu gawa yaqku lay doon gis nga jigen ne wat yag nan kay wax duma ci sore sax ponkal yépp jigen ñeleen dalel ponkal yépp jigen ñeleen dalel gis nga lo ponkal ku ne mëna bërek yow du la dal mais bo bërek jigen daanu dé way si da amone aw serigne
mu yëkkati sëriñ ci tek ci niveau bi nga xam ne moom pour moom sëriñ si du nit. Benn bis mu romb rek fekk aw ngénte, mu ni kuy ngénte fii ñu ni ko sëriñ diwoo fii mu ngénte, mu ni ah kon sama sëriñ day ngénte. Ma ne ko ah sa sëriñ li ñëpp di def lay def day ngénte bi dippi di ah mooy li ñëpp di def lay def rek li ñëpp di def lay def moo tax day ngénte comme ñëpp. Ah waaw munta génn ci cadre doomu aadama parce que yàlla moo def loolu ci jigéen. Fitna la bi nga xamante ni iblis da doon wax naan jigéen anti nisfu jundi wa anti sahmi alladhi arni bihi fala uxti wa anti mawdia sirri wa anti rasuli fi xaajati. Sama armée su ma ko xaajee génne wàll gi yëpp yow la. Yow yaay flèche bi nga xamante ni dama ko empoisonné ba lu ma bëgg sànni jot ko yow laa koy def. Sama sécurité yëpp ci yow laa ko denc. Yow yaay ki nga xamante ni yow laay yónni su ma bëggee denc egg ci mbir. Jigéen bu la songee bu la yàlla jàppale wu la ngay daal ça c'est sûr. Moo tax yonente bi salaa salaam daan wax ni laa yaxlu wanna rajulu bi mraati illa kaana salsimu cheytaan ngalawaay góor ñi bu leen wéeteg jigéen ñi lu dul am ngeen ku leen ñetteel parce que ay fitna la nañ ci yéen. Am na fu ngeen di yëgg du ngeen ci mun ci mucc te fitna boobu li ko tax a garaaw mooy jeexintal bi muy jur ci société da leen di alag. Fitna diggante góor ak jigéen la ciy judd muy njaaloo day alag société day alag société société bu njaaloo bëri rek société ba alku la gàtt fan xoolal léegi dee yi malaise do ngay rey doomu aadama malaise malaise rek léegi la fi toogoon dee na léegi la wàcce tataa barki dem déglu ngeen xalaat dem waaye si dafa dawal tataa bi ba yëpp nit ñi ba ñëpp toog ca kaw lag ba ñëpp toog mu jeeg saa ni wàcceel client yi man daal je ne me sens pas à l'aise. Fi muy wàcce client yi ñu waaye si wàcce client bi receveur bi dellu si waat fekk mu ci violent bi dee na da ngay ñëw léegi ñu la moo fi taaloon léegi añ bi ba pare pourtant léegi la ko rusi pourtant léegi la suur pourtant ñoo àndoon moom léegi jóge jàkka ja yooyu ngay dégg léegi parce que njaaloo gu bëri day indi gàtt fenn day indi ñàkk da ngay xëy suba di déposé emploi ba sonn doo am dara day indi ñàkk day indi feebar yu bëri xoolal léegi feebar yi nu mu wesaaroo ci kaw suuf AVC cancer du col de l'utérus cancer du sein cancer de la peau cancer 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 dëkk bi yëpp cancer la même les yeux man cancer des yeux bi ma ko ci renseignement récemment laa koy gis sax cancer des yeux ñu ni lan moo koy indi mooy bu courant bu coupé nga taal sa portable yooyu muy dégagé nga di ko xool loolu ci lëndëm gi sa portable lumière boobu day indi cancer des yeux day indi ay cataracte ak yeneen ak yeneen c'est à dire dafa dem ba nga xamante ni njaaloo gi jeexintal bu mu def ci société bi muy feebar yu gaaw gàtt fan ak li nga xamante ni mooy ñàkk ak ñett ya nga xamante ni moom la indi yomal xiyam. Beneen bi beneen fitna bi nga xamante ni moom lay def mooy fitna ab famille famille ci fitna la bokk yàlla wax nag yaa alladina amanu inna min azwajikum wa awladikum aduwwan lakum fahzaruhum wa in ta'fu wa tasfahu wa ta'firu fa inna allaha afuwur rahim innama amwalukum wa awladukum fitna yàlla nee na lenn ci seen soxna yi ak seen i doom yi seen ay non-nonu mënu dox seen diggante yàlla ba nu ngeen def li nga xam moom ngeen bëgg a def da ngay yow guddi bëgg julli soxna si ne doo fi julli ah li ngay bëgg julli mënu doo fi julli ah parfois nga ubbi sa téere bëgg jàng alxuraan xale bi ñëw lëngu sa ko papa ubbil ba jàppal ma lii ci ngay nekk ci ngay nekk ba julli jot parfois julli jot nga war a dem jàkka ja nekk ci xale yi nekk ci ba bakka takbiratul ihram raw la kon fitna la li mujj doon ci yow parfois nga topp lu leen neex ba li yàlla teree ci ñoom doo leen ko tere parfois nga topp lu leen neex ba li nga xamante ni moom nga war a def seen diggante ñoom doo ko def ngir bëgg leen ak sopp leen te fekk yaa ngi leen di yàq kon fitna na ñoo ngi bëgg dox sa diggante ak àjjana yonte bi salaa seen aay mu ngi wàcc ci moom dafa nekk ci biir julli bi muy julli sujjoot Hassan ak Hussein yëg ci mbagg yi sujjoot bi yàgg ba yenn saxaaba yi yàgg ni yaakaar na yonente bi siggi na ñu siggi seen yonente bi sëggaat ñu sëggaat bi yonente bi siggee daan ñu leen maa ngi jéggalu de sujjoot bi bu ngeen gisee ma yaa Hassan ak Hussein ñoo yëgeen sama kaw ma bañoon leen dérangé
ya ñu né innama amwalukum wa awladukum fitna en alal ak seen doomi fitna la ñi nekk ci yeen da nga top wutum alal di jaay banni Allahu akbar juma dolal dolal iza nudiya li salati yawmi juma fasaw ila dhikrillah wazarul bay ya allazina amanu la tulhikum amwalukum wala awladukum an dhikrillah wa man yaf'al zalika fa ulaika humul khasirun mais dang koy top alal gi top famille bi top doomi bëgg leena bëgg ba nga xamanteni manam programme yalla dang koy mujj fatte ci yow kon fitna na ni mujj nek li nga xamanteni mom moy ci yow yalla ba tay da fay wax ni jexé da na égal tay yalla mo ngi wax ni ba tay muni li tax alal nek li nga xamanteni moy fitna muni doomu adamé dañ dem ba ñort ni alal ak doom yu bëre muy mbolo ci lay nat li nga xamanteni moy réussite doomu adamay ayahsabuna annama numiddu lahum bihi min mali wa banin nusari'u lahum fil khayrat bal la yash'urun yalla ne bu len yakar ni doom yu bëre ak alal ju bëre lolu moy tax nit raw moromam ki la ëpp alal taxul mu gën la jéga yalla ki la ëpp mbolo taxul mu gën la jéga yalla bal la yash'urun ان الذين هم من خشيه ربهم مشفقون والذين هم بايات ربهم يؤمنون والذين هم بربهم لا يشركون والذين يؤتون ما اتوا وقلوبهم وجله انهم الى ربهم راجعون اولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون يالا نينا نيغا خامتيني نيو ني جيتو موي نيغا خامتيني دانو راغال يالا دي ام ييك ييك سي بروم بي سبحانه وتعالى moy ñi nga xamanteni li yalla wacc ci ñoom muy kimtaane yalla don ko gëm moy ñi nga xamanteni duñu bokale yalla moy ñi nga xamanteni dañuy joxe seen alal ba pare nak tok di xalaan dem yalla nangul nanu wala zinu yutuna ma ataw wa qulubuhum wajilatu annahum ila rabbihim raji'un moy ñi xam dañuy joxe ba pare neub ko def la ci war yeb mais seen xel ñu ngi duti est ce que man yalla nangul na ma est ce que jif ji sel na ñu ngi julli ñu ngi wor ñu ngi joxe azaka ñu ngi sarax ñu ngi def lepp mais après dañuy togaat di xalaat est ce que ñun yalla nangul na yalla neena ñoño ñi nga xamanteni moy ñi ciitu koku moy bedd benen bi mom moy fitna yi fi am moy le pouvoir et l'avoir da la ci jël ben ay borom subhanahu wa ta'ala dafa ni tilka darul akhirah naj'aluha lil ladina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada wal 'aqibatu lil muttaqin ba demé ci ki nga xamanté moy imam ibn al-qayyim al-jawziy daf ko tékkalé ci ñent mbir mune aya bi da fay wax ki nga xamanté ni man la yuridu 'uluwan wala fasada man la yuridu 'uluwan wala fasada ak ki nga xamanté ni man yuridu 'uluwan bila fasad ak ki nga xamanté ni man yuridu fasadan bila 'ulu ak ki nga xamanté ni man yuridu 'uluwan wa fasada yalla dafa ni al-akhirah ajjana ñong ko réservé ñi nga xamanté ni yëkkatiku ci kaw doomu adama yi muy pouvoir yittelu leen wala fasadan yaq aussi ci kaw suuf yittelu leen mané aljana ci ñu ko préparer bo mo ngi wax ak inna qaruna kana min qawmi musa fa baga alayhi mu ñëw ba ci suuf di wax ni aljana ñi la ko réserver imam ibn al-qayyim ni amna ñi nga xamanteni ñom man la yuridu uluwan wala fasada aduna ci kaw suuf bëggunu fi yaq bëggunu fi yëkkatiku ci kaw te yëkkatiku la mo koy indi muni pouvoir moy tax doomu adama di yëkëti ku ci kaw moromam ta pouvoir la mo koy faral di indi muni xam xam dana feñ ci borom xam xam wala fasada la mo koy indi muy la voir moy alal am capacité de destruction meuna yaq def lula neex muni yalla mo ngi réserver aljana ñi nga xamanteni pouvoir yittelu len mais la voir yittelu len muni mo am wenen kurel wi nga xamanteni ñom aduna yëkëti ko mo len fi yittel mais nak djublu wun ci yak moy ñi nga xamanteni dañuy jëfëndiko xam xam pour egg ci yenn échelle yi feñ mais nak yak ci ko suuf taxul lu djub alal yittelu leen muni mo am wenen kurel wi nga xamanteni man yuridu fasadan bila qulu amna ñi nga xamanteni alal mo leen fi tax rek mom nonu am alal rek nun ko amé baxna mais nak gis nga pouvoir yittelu leen feñ ci kaw ak nit ñi bañ yoy yittelu leen muni mo am wenen kurel wi nga xamanteni mom alal ak yakati ci ko suuf yekati ko ci ko doom adam lolou ma len yittel te lolou boko xol day feñ ci bir politique may bari alal am capacité ci walu pouvoir mais am capacité aussi bu doy war ci li nga xamne ci moy ci walu pouvoir kon parfois da nek fitna ci doom adam motax ngay deg ñu duggu safara halaka anni sultaniya ma aghna anni maliya sama alal jeriñuma dara
halaka anni sultaniya sama pouvoir alak nama parce que fitna lay nek bu ben jamono ci doom adama dotumo yagal benen bi moy bokku ni ci fitna yoy li nga xamanteni moy media yi tay les media yi nga xam ñu jox information tay mom ñu tuddé 4ème pouvoir en ce moment mais gis nga media yi fi ñu parfois lu ñu bëgg mu feñ lu ñu bëggul mu feñ du feñ parfois mbir dana ñu jox ko ampleur bi nga xamanteni laaju ko won mais parfois ñu fekk lu reuy aussi ñu wacce ko ci su ba du tex ci dara gis nga media yi tay bëre nañ ñi nga xamanteni bu media amul woon kenn du leen xam mais media mo leen jox buzz ba nu mel tay ni nu mel bu yagul damay deglu xawma ñeem deglu Abdoulaye Wilane bi kam bi ki invité l'autre là mo da fay xawma ñeem deglu ngeen bi wax na yonent bi sax def na wax waxe ay ça se voit que ni suivre l'information mu ñu yonent bi sax def na wax waxe parce que bobu ki mo ngi koy wax ni ka Macky Sall def na fa ay wax waxe ak yeneene yu Macky mo mu ñu yonent bi sax def na wax waxe muni ka lol nan la amé muni yonenti bi daan wax parfa akhran wacc wax lenen mo da fay ni ka taxawal nak lolou sama domaine la ñom ñaar ñu xaw ci waxante sax pour te dire que ni media yi parfa da fay jëni indi yi nga xamanteni parfa malheureusement nak ñun duñu suivre information la même personne ñu interviewé ki ci kaw Barthélemy Bart ci kaw Bamba Fall ak Idrissa Diallo muni Idrissa Diallo workat bi ak Bandi Fall ñu ne mais lutax mëna wax Bamba Fall muni Bamba ëpp na wax di Bamba ba paré di ci tek Bandi te rusul wax Idrissa di ci tek workat mais rusna wax Bamba di ci tek dans quel monde sommes-nous te julit ya nga ni ciël dé kin waxul Idriss en tant que yonent ruso ko wax tek ci workat mais rusla wax Bamba tek ci li nga xamanteni moy Bandi borom mam borom Touba sa bu ko fekkon tontu ko parce que borom Touba fi mu tek yonentiya mom sa xamuko motax mu waxe nonu pour te dire que ni media bi tay dafa nek natou ci doom adamay dafa nek natou ci ñun motax ñu wara mesurer wat capacité amna télé yi nga xamanteni est ce que xam nga ni américain en ce moment dañu créer des télévisions yi nga xam arab rek lañu lak boko gisé da nga yakane ay pays arab lañ dé duñu ay arab américain ñoko créé ñuy lak arab di joxe ay fausse information tu penses que ni ci pays arab yi ñokoy wax fekk na ñoko créé dans les pays arab ñu jallé des fausses informations France 24 kan moko mom l'ancien ministre de l'intérieur de la France ya Thomas Touram mo créé France 24 pour joxe ay fausses informations te julli di fofu leen jël sen information donc fitna yu bari ñu jox tay ci sul ay ñu information ñu jox ci sunu ay borom julli mo ngi jogé ci yi nga xamanteni moy ci place yoy donc fitna lay yi nga xamanteni tay dafa tal yu bari tay bo xolé mom la gaay di jëfëndiko fi di parfois ma déglu fi ay débat sur le tribune débat yu ñak fu lu tékki wu dara parce que amna ñi nga xam bu doon seen sogo tay il faut que terrorisme am Sénégal ça c'est sûr amna ñi nga xamanteni parce que bu terrorisme amul ils ne vont pas exister c'est le cas de moy cas aussi da sida bi ngeen digni am ñi nga xamni bu sida amul won dundun de ci sida lañuy dundé parce que ONG yi ci ëpp ci travail sur le cas du sida ñom ñëpp ci lañuy dund bu doon seen soga da na nañ fi sida bi jugé ñaanu nuko sax yalla c'est le même cas à question terrorisme yi ñu bari ñu ngi gagné té ay marché ay fonds yu bari c'est parce que dañu bëgg cas terrorisme bi égg ci kaw ci bénn niveau bi nga xamanteni ça va leur permettre ñu mëna gagner ay marché gagner ay fonds bu ko defé dañuy ambéti djulit yi ak joxlu ay fausse information parfois ñu nane au Sénégal ya des cellules dormantes di cibler ben courriel courriel yi nga xamanteni bo deful attention nga songu len bo len songé mu jur lenen la nga don ragal fof daari am te mu ngi juggé ci désinformation parfois ñu yobbu ci ben genre communication de crise bi nga xamanteni tiki wul dara parce que communication de crise boko defé ci waxtu crise amul ñu jang communication xamna ni crise ngay créer communication de crise dañ kay def ci waxtu crise amé boko defé ci waxtu crise amul da ngay créer une crise mais malheureusement lolo ni nga xamanteni mom moy li am tay bo xolé France ak États-Unis ni ni xëccio kaawu terrorisme Sénégal ñi na am ñi na amul c'est parce que amna enjeu yu ci taxaw pétrole bi nga xamanteni le Sénégal soupe il fait partie sera
dana bok ci pays yi nga xamné les pays gaziers, les pays pétroliers. Donc ñom ñep ñu ngi qualifito kenn ku ne pour gagner sa place. Chinois yi sax ñu ngi jéma gaxé sen place ci souf. Té lolu yi ñu jox information mo ñi nga xamanteni médias yi kenn ku ne fi nga bëgg yegg ya nga fexé sam ak di créer ay radio. Politiciens yep amna ay radio. Fem FM kan moko mom? Kumba gawlo? Problème ko. Kumba gawlo moko mom? Affaire féminisme rek la fay développer. Sopi FM kan moko mom? Ablay Watt. Réew mi kan moko mom? Kenn ku nek créé nga ce benn média bi nga xamanteni mom ngay jallalé say information ak li nga bëgg mu jall. Donc de ce fait nonu def attention bu baakha baax ci li nga xamanteni mom moy bi muju ci fitna yoy moy jeunesse fitna la ci doom adama parfois la jeunesse en tant que telle parfois jamono ji ngay nek ndaw bo deful attention mu nek ci yow fitna parce que diga tollu âge bi nga xam da ngay yaakar ni aduna yep ci yow lay tourner da ngay yaakar ni lo amul ci yow wax da ngay yaakar ni yow la ñep di xol bu dé xalé bu jigen day dox ba ci yagge say moy yexew leg lum tudati han moy da ngay jox ba ci say gis xalé bu jigen dox yaay say dan ni bopam ni lolou lum tudati voilà ko ci gis muy dox tay mu ngi yor ay mouchoir ay yoy ñuy kiwe sen kanam lum tudati maquillage moy bobu ñuy poudre bi voilà da nga gis ko ci dugg ci carton xos defarat ba lu genn parce que yaakar na ni mom bu genné mom la ñëpp di xol ñëpp mom nañu xol xalé yu goor da ngay gis légui bi xew moy xalé yu goor buy dox nga saabu bu ndaw ñu am graisse de peau da ngay gis ko dox yaangi say gis graisse de peau bi commencé genn mu dënd benn doxam seul mu genné saabu seul mu set fomp wat dugal ci sa famance han doto tal jaamu yalla doto tal dara yaangi toujours yaangi topato li nga xamanteni moy sax bop ak lu aju ci sa bop ta gis nga jeunesse yantibi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni irtanim hamsan qabla khamsin mu waxtani shababika qabla haramika gaw len ci sen ndaw balay mag di ñew parce que ndaw boko sagane du ngay nek mag mu amul jëri barina bo yag nan kay nga magi bo deme ci jakkay problème ci ab yep moy payi dawul jamu yalla non lol la gis nga kureel yi nek fi ni ñun yi ni ñu mag ci place melni nga dem xey suba dem ci ben jakk mais bu ñu taxawé lu jull da ngay taxaw ci gannaaw kabar julli après nga dem so amo sa yeen préoccupation parce da nga ci mag mais bu fekké da nga nekkon pa bi nga xamanteni sa problème moy cafétéria ya bi nga nek université yep cafétéria nga doon règle accent ak case culturelle ak di iri xalé yu jigen ci bir neeg di fof yoy nga dekké bu samedi joté nga dem papaya sa dundu yep ci yoy nga ko tek bi nga génné université yalla di ubbir la situation nga nek ci benen cadre di fof ci façon bu la neex yaangi ci boîte yaangi ci lu la neex di nan di sax bo démé ba retraité situation bi changé nga xamni déma gi jégué li ibnu duraydi di wax da ngay commencé nak di regretter légi regret bobu ngay def moy tax da ngay bëgg tendre vers la perfection lo gis nit defati ka da nga nan baaxul parce que toujours yow da nga bëgg def lu baax motax bo duggé fekk xalé bu taxaw ci jakk ji ngeen sen loxo yi ngeen xatal jakk ji sen tank yi ngeen bi ci jakk ji han xalé yoy nga xamni bu ñu jug dañu jugale ay sox moy ñi su jott bu ñu su jotté di jug di def ni mu ni xalé yi nga xam bu duggé bu ñu jug né mëna ko xex di su yëkëté ko ay sox parce que c'est à dire han xalé bu demagul fénni di muru han di solal nit ñi dugante parce que yow fi mu ne dotu ñu bëgg ci benn xalé bu noddu ci jakk gannaaw imam bi benn xalé du fa taxaw parce que yow japp nga ni comme yow am lo perdre ci sa jeunesse donc ko bëgg rattraper lu nit defati nga ni baaxul parce que da ngay bëgg rattraper li nga perdon ta fekk dotu mëna rattraper donc jeunesse lu crucial la ci dund doom adama nan ko fonkat ba lu muy nekk natt ci ñun fu may jéxala mo indi ay solution manki solution yi gis nga solution yi moy suma waxe bamu jeex joxewuma solution do am jeri voilà c'est ça donc manki solution ya solution yi bu ñeuk moy
bu fekke da ñu yëkëti aw information ci biir julit yi mu am mbir mu juk ñu ne ñi xew na li ci islam bëgg moy bu ci ñëpp wax nañu sét ñi am capacité wax ci mbir ma ñu jox leen wa iza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawf azaghu bi ولو ردوه الى الرسول والى اولي امر منهم لعلمه الذين يستنبطونهم منه ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان الا قليلا يلا نينا او مير بو جوغي او انفورماسيون او ييك ييك او خبار مو نيو تي يين مو خام بو نيهلا ولا بو نقدي مو خام بو اندي دالا ولا بو اندي ليغا خامتيني موي تيت موني ديلو لين كتي يونتي صلى الله عليه وسلم تي جامني جوبي تون bu fi nekul mu ne delo len ci ñinga xamanteni ñoy seen kilifa yi ta am capacité wax ca ku ci warta wax bu ci mu ñu ñom buñu démé ba tok ca geustu ko ba mu leer ci seen bop ñu génné ci orientation yi nga xamanteni mëna jëriñ juldi boba kenn ku nekk jël ka mu ni boba looy gën ci yeen mais gis nga islam day bañ fitna pour juldi ñu génné ci tentation yi ñu nekk tay mu ni moy aw xibar bu jugëté nañ ci def nank nañu sét ñi am capacité wax ca ñu jox leen lolu julli day am kilifa ma senegal leg la gis rew mi nga xamanteni foutu les sociologues aw ma je n'ai aucun problème avec les sociologues mais sincèrement sociologue yi sonal non partout question yef question religieuse sociologue yi surtout un certain djibi jaxate la question de famille day djuk bo waxe question religion mu djuk question terrorisme mu djuk question ay affaire santé mentale mu djuk c'est-à-dire lo wax ci réew mi rek sociologue du pour ñom dal tout ce qui tourne autour de la société ñom ñoko wara xam parfois dal lay wax moy lu suñu ben professeur ci sociologie di wax ki psychologie muni sociologie sociologue li ñi wax moy li ñepp xam sénégal dafa nek réew mi nga xam dafa bari délinquance xalé légui respecté tu mag ñi moy li ñepp xam waxu ñu dara lu bess la dara waxu ñu ko lu bess question dafa wara am ay dafa wara am c'est-à-dire bo démé tay ci arabie saoudite dafa am ay permanence yi nga xamanteni tay question yi bu jugé dañuy sét ay nit yi nga xam ñoo am habilité wax ci parfois du nek ben nit nek ñaar nit mbolo muy dajé ñu étudier bi question bi ci domaine bu nek après ñu génné ci fatwa ñepp daal di koy jëfëndiko mais du nek ben doomu adam yi nga xam day tok ci roxam rek comme fan yi récemment ma ngi dégg ben débat bi nga xamanteni kenn xamul fu mu jëm ay surtout question sexualité là dagan na haram na irando ma tan ko ka laaj ay magum jeuma fi est ce que dagan na jigen de fellation xam ngeen luy fellation n'est ce pas même bu ngeen ko gisul xam ngeen lire ngeen ci téré fellation moy jigen gi nga xamene day jëfëndiko hawray borom kërëm ci giminam wala kunu lengus moy le cas contraire goor gi jëfëndiko hawray soxnam ci giminam bin la laaje question bi xamoo doni xawma mais lan ngay wax gimine guy tuddu turu yalla dal man dus naj dedet mais lolou bu fekke lo gimine gi fen nak gimine du fen gimine moy jewdi moy rambaaj moy jaxase kon lolou du tektal ci islam c'est à dire ken meunta baser wu ci yoy dafa c'est très léger islam ay texte la c'est très léger mu tour nak après ben genre tolé bu reuy tay ku nek di wax parti par là mais parce que dang ko poser ku ko xamul te rusna wax xawma iza su'ila al-'alim amma la ya'lam fal aqul la a'lam bun la laje lo xamul nen xawma nisul 'ilmi la adri mais rus dagay toll fi nga xam bo deful attention moy le pouvoir bi wadon wax sank beug feñ dagay rus tok di wax ngene xawma relation kon moko meuna harama daganna duma ci sax xore le cas contraire bi aussi daganna parce que amul lenen lo meuna indi texte bu ni wax ni haram na li yalla waxone ñëm ci xaraama leer na sey ak soxna ca gannaaw ak sey ak mom ci waxtu reg leneenu lool dagan wa salaam benen solution bi moy muñ yoonte bi sallallahu alayhi wasallam waxon na isbiru fa innahu la ya'ti alaykum zamanu illa wallazi ba'dahu sharru min qata talqawna rabbakum muni muñ len Anas ibn Malik mo indi hadith bi muni muñ len deggona ci yoonte bi sallallahu alayhi wasallam wax ni jamono ngi ñew
fitna wu ñew bay ñew ci kanam moko gëna graw fitna wu ñew muni way ñew ci kanam moko gëna graw comme muni bu boba lam mo li ci mëna muccël muni muñ motax julli di tay fu ñu muñat yu bëré dañ kay muñ défarat suñu muñ ci suñu kentalay katan ci lu ñu ñak ci lu ñu am ci téggu ci suñu ko suñu kentalay katan ñu diko def ngir mëna mucc ci li nga xamanteni mom moy ci met ñettel ba moy di def daawa ad daawa kom bonté dafa dem ba dafa wessaro mais monté amna lu koy xex moy fexé indi lu bax moy fexé ba monté gogu ñu yiré ko li nga xamanteni moy jëf ju bax dañ ci wax ni man ra amen ko mun kara fal yu ali bi indi ñetti degré kon dañuy fexé ba ñinga xam ño nekk ci yu baxul yoy ñu leen di wo di leen xëc ci lu bax luñ ci mën ci genn ci lu bax ci suñu kenta la carton ñu def ko buñ ko def rek jafé day am il faut que tay daawa bi ñu taxawat ka ci plaasam delo wat ka ci plaasam ñu xam ni bokku na ci nga xam mo ni indi tay ay solution ci suñu mbir yu ñu nekk tay ki nga gis mu nekk ci lu baxul nga jégué ko def ce kenta la carton war ko jaar ak mom ci ay place jaar ak mom ci ay étape jaar ak mom ci étape ba jëm ce kenta la carton bu mëne bax ci baxna bu mënul baxit fekk yow def nga ce kenta la carton mais bu ñu jappé suñu loxo rek ni mbir mi dal dootul baxati bu boba ëlëk yow man xiyam suñu responsabilité day taxaw ndax yalla dana waxon ba mbir ma xawlu lan ngeen ci def yeen te dama leen fi indi won pour ngeen def dara indi wuma leen fi won pour ngeen ton kon il faut que daawa bi delo wat ci plaasam ta yaakar na ni lolu bokku na ci likay dund moy groupe yu melni dajala doole yi conjuguer force yi ngir lan ñu mëna taxawal li nga xamanteni mëna jural li nga xamanteni moy njëriñ islam benen bi mom moy am conscience ñentel bi moy prise de conscience yonnabi sallallahu alayhi wasallam da fay wax nan la yuldaul mu'min min khujrin wahid marratayn neena julit luko dal tay warta sagal bo mu dalat ko neena julit bo am fulle ak jaan duko matti ci pax ñaar yoon dugal nga ci so loxo mu mat la bu ci dugal sa loxo moy prise de conscience bi julit wara def ci yi nga xamanteni moy yi xew nan la ci meuna def man en tant que julit ba yima mucc ci lima joto romb ci sama dundu ta baxut ma defat ci prise de conscience bi nga xam dana fexé bo yoyu du amati mais yima bayyi won ci yu bax naka lay fexé ba dab li nga xamanteni moy mbir yoyu benen bi mom moy nek ki nga xamanteni ku digg doom yantibi sallallahu alayhi wasallam dafa waxon ni jamono ngi ñew ay fitna muni dana am muni ke degg fitna yi muni buri ko ni deggé fitna ka tok mo gën ka nga xamanteni mo ngi dox jëm fa ka tok moy ki nga xamanteni moy ki gën ka taxaw muni ki taxaw mo gën ki nga xamanteni mo ngi dox jëm fa ki dox jëm fa muni mo gën ka nga xamanteni mo ngi daw jëm fa kon muni fitna yi bu xewé ki ci gëna muccu moy ki nga xamna tok japp ñam borom amna ñi nga xamanteni parfois bu xewé jarul déplacer wu sax ay politiciens yu xey suba seen ay besoin yi personnel yu xey suba bëgg tok ci route nationale bi ni dañuy dem place de l'obélix lo ci wu ay faut être responsable quand même diga dem place de l'obélix nga fekk fa doomu safañas tu le verras jamais diga dem place de l'obélix nga fekk fa doomu tierno bokku wala doomu idriss seck mais seen doomi ñu ngi ci dans les écoles à l'extérieur di jang ñen ñi seen doomi yaangi au sénégal dans les meilleures écoles ci institut yi gën yow waxtu wi ngay nekk fi di def master 2 ans 3 ans ñom master 1 ans nan koy def ni seen bay jité suñuy bay lu bëgg ñom fi ñuy ñom ñu jité waddu moto mëso dégg ben bavure policière bu ray doomu cierno bokku wala jëm ci idriss sé wala moko mëso dégg doomu tanorien an seen ay doop te pourtant am nañ ko lolu julli def ci am prise de conscience yu mel nonu bu amé mu xam ci la ci wara taxaw ak la ci wara def benen bi mom moy sakku xam xam ma ngi ñëw da ay sopp parénat sakku xam xam ñu sakku wat xam xam gis nga fekk yaangi sakku xam xam yalla subhanahu wa ta'ala dalay leralal lu saw yoon parce que nit ki bo démé ba tej ay buntam ci amatul droit sakku xam xam yub nga ko ci brir am na señ touba doon wax waman nahaytukum 'ani ta'allumi fanahyuhu ila ad-dalal yantami muy kep ki nga xamantene téré na la sakko xam xam téré gogo fam la jëme moy réral na parce que do taxamati fo jëm al-qur'an wax na qad ja'akum basa'irun min rabbikum faman absara fa li nafsi waman 'amiya fa 'alayha yalla neena jox na len ay geut muy lan muy xam xam muy al-qur'an faman absara fa li nafsi ku jëfëndiko geut yoy ba xam fa ga jëm muni sa bop waye ku gëm mi sey beutit ba nango xolé bu fo jëm muni sa bop
kon sakko xam xam Allah ci ak yeb da non la leralal Yalla subhanahu wa ta'ala parce que xam xam sakko day yok sa spiritualité dalay defarat day tax sa engagement bessat parce que heure bo xamé lo xam do da ngay gis ni engagement bu bess da ci yow da ngay gis ni da ngay gëna am appétit ak yeg ci sa borom donc sakko xam xam da na mussel ci yow ci nga xam doto am temps boy perdre benen bi mom moy al ibadat taxaw ci jaamu Yalla yi ben sar la ci jël li ila fi quraish gis nga Yalla daf ñu limal ñu ñu defal li ila fi quraish ila fi rihlat ash-shita'i was-sayf ngeene li gima def ci wa quraish ba fu ñu dem ñu fonk le ci commerce bi ñi def ci été ci hiver ak été waxtu wu nek ñuy dem bu ñu déwé cham wala ñu dem siru ñu fonk le yëkëti leen ngir lu nek wa quraish to quraish lu tax ñu fonk le ngir ci yonti Yalla Muhammad bok moy li ñu Yalla defal tay jox ñu ay bëtt jox ñu ay tank jox ñu ay loxo manki wu ñu dara jox ñu wër jox ñu lepp té lén ci yoyu mënu jox yépp buñu ci lajom pour ñu fay kaka amunu capacité fay ko yoyu mënu Yalla défal yépp ci ñun kenn ku néna xol bopam ci cër yi ka Yalla subhanahu wa ta'ala défal kenn ku nek na xol bopam ci katan gi ka Yalla subhanahu wa ta'ala jox kenn ku nek na xol bopam ci li ka Yalla subhanahu wa ta'ala défal bu ko Yalla doon laaj mu fay ko mënu ko motax Yalla ni pour ngeen jëlul ma jukkal fal yahbudu rabb hadha al-bayt ya amulen borom neeg bi gis nga bu ngeen mako defale muni wa muni fal yahbudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf problème famine du ngeen amati problème lek famine da fi jogi bu ngeen xife dina len jox ngeen lek te lepp lu ngeen ragal dina len ki fi jele mais condition bi moy fal yahbudu rabb hadha al-bayt kon pour ñu mënan am sécurité mucc ci tentation ak musibe yi xew moy nañu delu wacc jaamu Yalla ci taxaw guddu di jokk ak mom ci tuddu Yalla gu bari day dalal xol gis nga dama kay wax sank man ni may dégg stress mo leen di ray lolu chaaxan stress waru ray kenn julit stress du ko ray lutax stress di la ray yent Yalla mo xamé joxna non tranquillisant ala bi zikrillah tatma'innul qulub julit bi jang alquran di tuddu Yalla sa xol day dal da ngay am sakina da ngay am sa digeuntek sa borom ruh bu sec mais koku ay problème aduna yi ñak dépense wala uv bo jallul wala professeur bu la calé wala bu liggéey bo amul dana wala sa jabar méré la dana tax ngay xaru mais lu tax ngay xaru té légui bo xolé da ngay dégg médecin yi psychologue yang ni fat ay problème stress ak problème ko xamul yoy judi waru ko sonal judi dafa wara jaamu Yalla day dindi stress jaamu Yalla day dindi stress bu ñëpp jaxé yow da sa xol day dal boy jaamu Yalla di tuddi Yalla bu ñepp jaxé sa xol day dal bis ba nga ñaké nga gëna nekk ci jamm da ngay xey suba amo sa ticket bo dem restu mais sa xol day fiix parce que da nga nan limay Yalla xañ tay mëna mako jox suba Yalla xañ na ma li tay mais jox na ma lu gën doom pourtant amna ku nekk de l'autre côté mu ngi loxom tay plus de 300 000 papam yone ko ko mais gis nga mënu ci lek 10 francs yu parce que amul sax santé garab yépp garab la koy jëndé man lima Yalla jox tay ma yewu suba mëna tourner sama loot mu tourner amna ñi nga xam Yalla joxulen ko te bis bo xeyu suba bëgg tourner mëna tourner paré nga pour fay 300 000 pour bëgg tourner voilà bu bëggé suba def ni defoko fo dem cm bu lebendé la ordonnance dang koy jënd ngir lan bëgg def ni Yalla may la nga mëna def ni ñaata million la alors julli du xeb bopam nañu delu wacc jaamu Yalla daf ni tranquilliser benen bi moy ñatt ci dess benen bi moy al wahdaniyatul umma moy fexé julli di andat gis nga tay épreuve yi am tay julli diko dund moy il faut que ñu fexé julli di andat conjuguer sen ay force julli di andat téxaliko bi amul lu ñëri nañu andi ci principe delu ci sunna delu ci alquran ñu andat téxaliko bi amul lu ñëri parce que tay occident ak ñepp ñu mu andal ñu ngi fexé pour julli di téxaliko ngir ñu mën leen diviser mën leen réñ ñu ngi fexé ba gëm loolu ay islam confrérique ay islam noir islam sénégalais islam ilama kenn ku nekk ñu jappalé yaangi ci mbir ngay dox jëm ci loolu keneen ku bokk la ci nga nek ñu ko jappé kaw noon kenn ku ne bu jappé moromam noon ñu fessé no ben par ben bu lu jéxé mu jox tak tay julli di pour ñu muccat ci yi nga xam moy yaqutu gi te sénégal loolu ñu mësu am tanan ko sam gis nga rémi limi metti kenn ku ne parfois ñu wuti ci ay ngëm mais kenn ku ne accepté no moromam tidiane bi nanguna mouride bi nanguna ibadu bi nanguna layem bi nanguna ñessen bi bayfal bi sax nang non donc rew mu mel nonu kenn ku ne nangul sa morom même bu fekke pass yi parfois wuté nañu ñu and ci dund ci jamm ba parfois sa nga jël ni ku tuddé turu ku dëkk chrétien sa tuddé ko aw doom chrétien bu jul domam tuddé ko aw julit
jamm jojo am ci biir julit il faut que ñu conserver ko sam ko mais bu deful attention mom la occident bëgg jaar ba yaq lool te lool warnu ko nang benen bi moy az-zuhd fi dunya way kat ba neena az-zuhd fi dunya yurihu al-qalb wal badan neena deddu aduna da fay fiixal xol da fay wëral yaram soxol day fiix luma am ci aduna baax luma yalla jox lool la soxol day fiix mais aussi da ngay am wirgi yaram parce que li nga am rek lolu ngay dundé waye war rahbatu fi dunya tutilul humum wal hazan waye xammem aduna bëgg ka mu ñu deful luddul yokk say mebet ak say ñakare ke la gëna xammem aduna day mebet rek buma yalla joxe suba ma tabax ma yalla joxe ma jënd et ma tabax étage takki soxna takki li defini defini warna tukki say manam tutilul humum day say yitté lay yokk rek ak xazan parce que bis bo yewu suba la nga bëggon amul nga gëna nekk ci ñakare man lan la def yalla man qu'est ce que j'ai fait à allah man dal dafa melni yalla dafa ma faté fini da ngay waxtu rek parce que da nga jël aduna tek ci sa fu mu yegut benen bi mom moy taf mom lay jéxalé moy di fatalikou dé gis nga fek ñu ngi fatalikou dé aduna bi du am ri du am du reuy ci ñun xam nga way kër yi dañ koy way kullu nafsin za'iqatul maut musicien yi dañ koy way kullu nafsin za'iqatul maut mbir mi nekkul fofu ko la seza yaqatul maut mbir mi nekul fo mbir bang ca gannaaw xam nga mbir fa la ne wa inna ma tuwaffawna ujurahum yawm alqiyama bu fekkon ku de rek de ga yam fa li arab ba don wax bu fekkon bu nit ñi dewe fa la yam muni kon bu boba de day nek raha day nek jam bu fekkon bu nu dewe affaire ba yam fa muni kon bu boba de nof lay do waye muni dedet gannaaw de am na li nga xamanteni moy atté di fatali ko atté ba di fateliku ni de amna bis ni nga xamne dana fatu ñu yëkëti ma gangar gangare ma yobu jakkaja jëlima jakkaja gangar gangare ma taxaw kabar ci man ñent kabar gangar gangare ma gas kamb ba mu xoot ba mu xat ñu duggal ma sa ñeganaayu suuf sangu suuf teddi ci suuf ndël suuf jël ci sama kaw ñepp dem ma déssé sama borom wara wax ak mom war ma laaj ma war ko tontu te luma fa jëf lu duma ka fa fekk yi ku muy dem ci sa xel di nga xam ba tax way gëm ci kaw suuf mais bo jappé ni mbir mi fofu deena wala man mak yalla mo amul problème yalla keneen la amul problème euleuk mais mak yalla amul problème lolu boko jappé aduna du neex motax fokh ñi fatali ko dée suñu xel di ci dem ak diko préparer dana tax li nga xamanteni moy mbir mi mëna yom ma ngi jéggelu bax ci guddal bi 1h30 minutes la wax tém bi dafa yaatu lool mënuma ko def ci 45 minutes parce que aussi tém d'actualité la il fallait que ma gën ci yaatal ko fu na sax li ma préparer li dana yem ci lolu di ñaan yalla subhanahu wa ta'ala mu jéggal ñu defunu ko ci tayef mais dañ ko def parce que aussi il fallait que ñu jouer ci qualité li ni def ñaan yalla subhanahu wa ta'ala mu nangul ñu njumte yi nekk ci cadeau gi ñu jéggal ko bu baax baax lu ci jup ci borom bi subhanahu wa ta'ala ci dëng ci man la assalamu alaykum wa rahmatullah